machine nosukaay yi ñu wax ordinateur man sama nosukaay lépp wolof la tey ji sa nosukaay man sa ordinateur mën ngaa programmer lépp muy wolof booy dugg au lieu la ay mot de passe baatu jàll la lay laaj baatu jàll mooy mot de am na man sama nosukaay noonu la mel baatu jàll waaw mooy mot de passe mot de passe maanaam wax ji gis nga bu la ko waxee sa wolof da nga naan waa lii du dara de mais bu la koy wax ci tubaab naan ay mot de passe naan mot de passe di ko réyal day indi ak réyal da ngay wax dara ci làkku jàmm di ko réyal fekk du dara bu la ko waxee sa làkk da nga waa lii la moo tax jàng saw làkk baax day tax doo xeeb sa bopp day tax keneen doo xeeb maam doo naw keneen te nag réew mi yooyu nag man waxtaan li ma ciy faral di wax mooy nañ liir Cheikh Anta Diop Cheikh Anta Diop mooy koo xam ne ñëw na ngir dimbali ñu gars yi boole ko te tubaab yee ko boole ay téeréem bokkul ci programme yi nii jàngale te lii may wax lépp Cheikh Anta waxoon na ko ñi ko wax bëri na mais kenn du leen diglu topp yoon wan toppoon rek Cheikh Anta loolu ba muy wax naan nañ jàngee ci làkk réew mi lire nation nègre et culture bu Cheikh Anta Diop ba mu ko cay wax yàgg na chapitre wax les langues nationales wax na ko ci bu yàgg ba muy wax naan fii ñu ngi ci làkk jàmbur yi duñ dem ñaari président daje kii dégg wolof kii dégg wolof kii di làkk anglais ñu firil ko kii làkk français ñu firil ko daan ndox mënut a weesu lool te yéen ñaar ñëpp ngeen dégg wolof ñi leen déglu dégg wolof yooyu ba ko Cheikh Anta wax yàgg na mais xoola ba tey ñu ngi fi ay téeréem fexe nañ ma boole ko ñun biñ fi commencé firi téeréem bi ñuy wax nation nègre ñu ngi koy firi am téere bi rek dañoo jafe ba ci jàngune bu Dakar dem nañ fa ca kàggu ga mooy bibliothèque ba amul nga xam ne man maa mujj dem man maa jóge Touba gii ci nawet ci taw daw ba Diourbel koo xam ne ku ñuy wax docteur Sey égyptologue la ku peeg Cheikh Anta la maa fa dem ci taw bi nga xam ne korog maa ngi tooy xepp moo ma aal téere bi ngir ma mën koo indi ngir ñu mën a tàmbalee firi moom nga xam ne dañ ko mujj scanner def ko PDF ngir gars yi séq firi mën koo am ci réew tañ na jàngune bii moom lañ ko tuddee Cheikh Anta Diop loolu yéeme na ay téeréem jafe day seer ba pare téeréem boo ko gisee nii day seer loolu gars yi ñoo ko def parce que li Cheikh Anta nit mënu koo liir di nelaw kenn du ko liir di nelaw lii maa la ko wax moo tax boo gisee jublu bëggu ñun ñu yeew boo gisee ñun jubluwaay bi kippaango gi am ñu taxaw tàmbalee di ko firi looloo ko waral gars yi dañ koo bëgg a firi man maa ngi ci doon xaar def ci ay topp ko par chapitre moo xam ay télé la wala yu mel noonu yéen sax yooyu war ngeen cee taxaw di jël chapitre di ko faram-fàcce ci wolof tomb bu ne yooyu maa ngi ci doon liggéey di ko bind boo rek moo xam télé bu mu maa doon ngay toog di ko faram-fàcce ci wolof Cheikh Anta fii lii la fi wax nit ñi xam li mu wax ndax yii ñuy wax yëpp ndax waxoon na ko nag ñu na ni baamu rek waaye wax na ko comme dëxëñ nañ wax jooju fexe nit ñi duñ ko jàng ba ci étudiants yi kenn du ko dawal ñu néew koy dawal moo tax ndax ñu nelaw waaw kon ndax yooyu dañoo war a fexewaat ba téere yooyu bëri ñu firi ko ci ñun ñu ngi koy firi moom daa noppeeku day lu metti ndax càmm gi moo ñu ci waroon a dimbali defal ñu financement nit ñi taxaw firi waaye defu ko ci suñ doolee bopp lañ koy firee liggéey yu bëri suñ doolee bopp lañ koy def tey jii ñun dañuy xibaar boo duggee ci biir Kippaan am na xibaar yu jàll dañ koy def ci wolof waaw ñoom Mayeri ñoom Fallou Gueye Fallou Silla ñoom ñëpp ñu ngi di ci def liggéey yu am solo te ñu ci bëri te ñu ci bëri ci biir jàngalekat yi ay professeur lañ ñi ay ingénieur lañ maam li ñuy am ci français am nañ ko ba noppi waaye dañoo dem ba xam ne dañoo war a liggéeyal seen réew ñu wàccewaat seen bopp dugg ci biir Kippaango gi di liggéey nga xam ne bis set ñu dugalal la xibaar Fallou Sey ñoom Mayeri ñuy wax Albatros ñoo yor wàllu googu Bangar Diop di ci def baat boo ko laaj mu mën la koo indil firil la ko ci wolof xibaar yi bu jeexee ñu indil la li ñuy wax baataan te mooy mufradaat baataan indil la baataani xibaar gi dañ la koy indil baat yi nga xam ne jafe na ci te xamoo ko ñu indil la faram-fàcceel la ko ci wolof yi set kon ku mel ñoom Bangar Diop defoon nañ ci recherche bi mu wax ci biir moo xam léegi nii moom nan lañ koy waxee ci wolof mooy gëstu waaw chercheur mooy gëstukat loolu donc la enquêteur gis nga ko mooy luñutukat day luñutu rek kon baat yaa ngi fi kon dañoo war a nax kon di ko waxtaane waat yéen tamit yéen ñi nekk ci télé yi xam ne yéen a yor lu mel na xibaar nit ñëpp di leen diglu am ngeen ci liggéey bu am solo. su fekkee lañ bët moom lan lañ ko war a def moom. su fekkee lañ bët lan lañ ko war a def. waaw di lañ bët loo xamul. waaw loo xam ne xamul ngay lañ bët di làmbaat waaye xaw naa wutee gëstu nax. lu ñutu waaw gëstu lañ bët xam nga bokkul. ndax gëstu mbir mi xamoo ko ngay gëstu ngir xam ko. waaw lu ñutu ndax kee ab liggéeyam la. enquête daa am muy lu ñutu ngir xam dëgg gi. fu dëgg féete lu ñutu mbir mi xam nga kon baat yooyu ay wuute da cee am. kon baat yooyu noonu fi mu toll ay bokk firi lañ bokk firi mooy li ñuy wax synonyme. mooy tubaab di wax synonyme mooy bokk firi xam nga dana la ñaari baat yu nekk synonyme dañuy jegee maanaa waaye ndax bokkuñ bindin jeex na mooy muraad